بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم، الرحيم، وصلى وصلى الله الله تعالى تعالى على على سيدنا سيدنا محمد محمد وآله وآله وصحبه وصحبه وسلم وسلم وبارك. وبارك. حمدا حمدا لمن لمن أورثنا أورثنا الكتاب الكتاب حتى حتى به به عنا عنا نفر نفر عتابا. عتابا. حمدا حمدا لمن لمن أورثنا أورثنا الكتاب الكتاب حتى حتى به به عنا عنا نفر نفر عتابا. عتابا. مصليا مصليا على على وسيلتي وسيلتي له له خير خير الورى الورى الذي الذي أرائي أرائي قيله. قيله. هذا هذا وإني وإني للذي للذي يكفي يكفي الضرر الضرر عني عني توسلت توسلت بأسماء بأسماء الصور. الصور. فقلت فقلت راجيا راجيا قبول قبول نظمي نظمي وأن وأن أكون أكون طاهرا طاهرا من من وسمي. وسمي. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وبارك. الحمد لله من أورثنا الكتاب حتى به عنا نفر عتابا. مصليا على وسيلة الله خير الورى الذي أرعاه قيله وشرع فؤادي وطعام من فتحه في نازل عن بحث شرعي. بغداني سيطان تنبلبنا لنفرته ونجلني لين زار لين دوك لين مبلغ لين بلاق لين بلاق نيان برم سبحانه وتعالى بندق دم بكرول كبير فسينا عندنا جرب نباخ عندنا مسنا مسمى إصلاح الدارين ين باخ وش عندك سنبوك وان بلن بك مختار مين مسمى باخ هم لن ين لخط الاساس نكرك لين تي وقتان من ينغلم شوخ الله تعالى عنه تبن ياح ينغلم شوخ الله حدين نسجد الإيمان والإسلام والإحسان بكن ين كخبي بطين نجي نغنجي tam bon doon dros fiq xam ay bin fiq fiq ma xam bi jangale mo kallaf naka la wara jefe ci leppam ak ko man di digal nit mu melni no ngi doon waxtan ci as-salah mi julli mo jamm yalla ko maggo nga xane borom subhanahu daf ko baxé do ma damay moy audience bu wara dox seen digënté ak mom te mu diglen ci lu bare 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 waye laqal len ci lu bare bare baytam bokk ni nga xamé ci jotaay bi yeesu ñu ngi doon waxtane jëm ci yaq julli dina bu ñu waxtane faraaid yi mu faratay waxtane sunna waxtane ak mundu ba di waxtane ngeenel ya ñi waxtane won ñi koy yaq mu melni tay kon dañuy jall ci lenen te moy lu aju ci nodd ak liqam nodd nak nekul ci bir julli waye dañ ci boole walé mok li xam su ko dañu waxtane moy lan moy nodd ak lan moy tektalam ci sharia ak dañu waxtane kan lañ ko santane mom nodd ak lu sabab ñu santane ko waye dañu wax itam nodd yeen gëne lam naka non dañu waxtane itam baati ñi nodd dañ waxtan tam charti nodd ak charti ki nodd di nodd dañ waxtan tam yeen ñi sopp ci nodd ak sunnam comme ni ko yeb amé loxo mi dañ waxtan tam font ko yu nodd ngay and ak mom wala ngay wax bu nodd nopp dañ waxtan tam neexal nodd diko way mba nga diko dogantal naka nonu bu fekke waxtu may ne ko ñaag ci iqam tam dañu waxtane yu ajjo ci iqam aba tayam ak ay shartam ak sunnam ak ay mandubam mandubatam ak kañ lañ wara taxaw bu ñuy liqam ak nan lañ wara lan mo dox digënté noddu gi ak liqam gi ak ndax yoyu xeyna mayes na ci mas na fay nit muy noddu wala muy liqam wala yëmu non inshallah yoyu ay tambal yo xamni lu ci xat ci waxtu rek inshallah dañ ko jema andi nodd ñi ngi koy wax ci arab al azanu al azanu al azanu moy baatu arab al azanu ci lu xana moy ya'lam moy xamle yegle wa azan min allah wa rasulih al fan tu azan min allah wa rasulih moy yegle gu yalla def yegle gu bayiko ci yalla ci ak ñaanatu والإعلام واحنا فين وأذن في الناس بالحج يعني يجل حمل لين بدي معنى شريعانك شريعانك ماي خملة تابق وقت جلي كي أنا مقوى خملك دفعم الجغل أنا مملك مقدوه كان نري خملة نونا كن
nodd moy xamlé waxtu julli moy xamlé waxtu tabbi waxtu julli lan moy ektalam nak sharia nodd amna tektal ci alquran amna tektal ci sunna amna tektal ci ijma' moy dajje bo xamné doom saaragal me xamné ya ayyul ladina amanu idha nudiya lis-salati min al-jum'ati fas'u ila dhikrillah ay waye ni gem yalla suñu wote julli bisu al-juma dox len dem ca julli ta ba julli ci dem ni julli ci nanu rek kon buñu wote sharia taxal nañu dañu wara wote nod nod dañ ci dañu wadi nod kon ngi julli yidu ali sallallahu alaihi wa idha hadarat as-salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum waxtu julli ye tewe nak kenn ci noddu moy nak kenn ci yeen yek le ni waxtu julli tabina bukhari wax na ni ci lam xarim ngat la borom xam yeb daye tam tam ci ni noddu lu sax la amma anam guñ koy defé nak ak baad ya lolu ay hadith yu bari yenen ñew nañ ci kan lañ santane nodd kan lañ ko yonal ak lu taxone ñu yonal ko ak yeen ngeen lañ cey sent nodd yonal lañ ko ci at mu ñëkk mi ci gaday ji ci madinatul munawwarah sallallahu alayhi wasallam nekk makka ngeen julli mi ngi wacce won makka xam nañ gi islam mu xal ko dama ko julli wacce won waye bañu julli fofu nak daw nodd nodd fu wutun bobu donte amna ñeen anam xeyna yiñ da yeglé waxtu wi tabbi tabbi waxtu wala da jëng mbolam muy nekk wax luñ xam ci diiné la li ñu al ma'lum bi darura manam du luñu layel ba luñu gëstu lu sax la lo xam ni du luñu gëstu wala luñu layel ko wadde ni nodd du luñu yoon ak ci l'islam man ma dem ba genn ko ci diina comme ku wedd won ni julli du luñu yoon wala korol yoy mo daylam amma sa bu tax ñu yoonal ko nak nit la ñent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñuy medina te boba xam ngeen ni julli di xawna ñoo yaatu ñu gën di yaatu ñu gëna limu defoon nak ñi ñuy xam waxtu julli duñ xam waxtu julli joxon nak ñom dal pour ñu diko xam ba waxtu jotté ñom ñu waxtaan ci seen biir ñu yalla ñu wërawul luñ ko mëna xamlé man ba gamu ñuy xamé ni waxtu julli wi ñew na wala waxtu yi sallam du julli ñom tax yi dama wax waxtu julli dana ñew waye ña tok seen kër naka lañuy xamé ni waxtu wi la yëntu wara ñew bobu joxé wu na leen ñu diiso ni mañ wut luñ ko mëna xamé man ba gamu ñu mëna xamé ni waxtu julli kenn ngir leen dal lek lek muy ñu bari dañu ñëw fekk ñu def satam julli ak mbolo bu nopi ñu bañ julli mbolo leen fat ñu ñom dañu ay bërum fast fast kawé yo xamni da naka ñak fekk julli mbolo gi dafa di sama ñom lool dañu waxtane am ñu ni way nañ wut am naqus naqus moy kolos moy yi nga xamni mom la man ci église mom lañu yeglé waxtu julli ci église nga xamné ñu xëcc ak buum rek muy kan nañ dañ ko waxé yentu bi sallallahu alayhi wasallam ma nga won ci jotaay ba ni lool nasrani ño xamone lool da am borom nasrani ño xamone di nasrani ño xamone am ñu lay nañ wax al buq moy trompet manam lu ak mbib bu ñuy wal di mbib bu ñuy wal ko wax ni yentu bi ne lool lool yahudi ya ko mom ko diina yahudi la am ñu ni waaw nañu liñu ak dof muy am dënd tambur nañu ak tabal diko tegg bo nga xam jëri jëna yent bi di dédé loolu rom ñoko mom romay ñoko mom am ñu ni waaw té ñuy taal sawara kon bu jullu jotté ñu taal sawara ku seen sawara xam ni jullu jëna yent bi ndal lool ma jé ci ñoko mom image ñoom ben ben di ñu dal ñu xalaat ko nañu xalaat ko ci ñu def bokk wax ci baag ci am ko ni waaw té ñi samp ab drapeau wut awraay wax nañ koy samp drapeau bo xamni waxtu jullu jotté ñu yéegal ko
bu ko defé ñu xam na fi julli jot nak ko seen rek yent bi neew lool amna borom waye yému wu ci dal yému wu ci gisugo dal faat bu ko def xalaat yo deppo wuñ ci dara yent bi daal dug dem kërëm manam mbir ma yittel ko lool nak ne ci xaram dal ndax lo ñor la ñor na julli di te dajé nañ di so ci ay mbolam xalaat yañ ko joxe ben yému ko ci te mom mën ta joxe xalaat nena am ben way buñu abdullah abdullah ibn zayd bi mu gisé yent bi sallallahu alayhi wasallam yitté wo lol ci mbir mom bi muy jox mom itam mu yitté wo nonu yitté gi manam yent sax mi ngi ko sa gis mu ne ci yenn état yi danaka ñoom sahaba yi ci bari buñu dewe même état yi dañu nekk ci guddi mo lañu faané xamnañu dal amna lu ko ñor lu mu soxla war ko solution té bu solution ñoom ñepp dañuy ne ci situation bu mo gis mom abdullah ibn zayd mom ci ay nelaw lu melni ben malaika wala jëm dum tuté malaika mu jangal ko non ak li xam ci guddi comme ci forme bi ñu yor bi mu xeye mu nitali yent sallallahu alayhi wasallam ni ko man def bi dama gis lo xam dal dem ben dem mu sama ni ma li lañuy wax buñuy waja julli lañuy yeglé waxtu julli mo lañuy woté buñuy taxaw julli lañuy wax wala depp yent ta xam gis ko ci jent mom itam xam nga wax ya ande wax ñom seen jent wax yi la yent bi gisé ko non motam dara joxe digel ni kon nañ koy def mo xey ñew netli ko yent bi rek dem kër lu ko yent mané man de lool la gis may tam non nañ mako wax da digle ne kon nañuy nodde ni li xamni muy li xam hadis bo xamni ahmad sallallahu alaihi wasallam ak abu dawud ibn majah ak tirmidhi ak amna tulum nak tak ñeneen wax da hadis hasan sahih hasan sahih Abdullah ibn Zayd momu ci magi sahaba yi la bok borom bir la tarjama mu Abdullah ibn Zayd ibn Sa'labah ni don ko wax Aba Muhammad fekke na du bari nak ca mag ñala ndax fekke na aqaba mu mag ñu ñok fekke na Badr ak mole mashahidi wuté wut ben xex yëndu sallam fekke na kon mag la won mo wax len satam mo ne ko big day da am ko xam da mel da ñew dal di ma wër da am benna ba xam dal da romb wër ñaari mbub yo xani wat lañ yoré ab jew ab jololi ci loxom muy naqusu cross man ne ko waaw yow jaam yalla ndax li dang koy jaay mu ne ma lo ci def man ne ko lan dañ ko soxla ngir de ci wote julli ñene demu jojé ni mo wax xana duma la textal lu gën lool mané ko lool la ngot mané ma da nga Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'ala as-salah hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah hayya 'ala al-falah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah non la nepp lay bi sallallahu alayhi wasallam lo wax yeen soro ni wad wallahi gis mané tam al hadith bari saxalna lolu ñewna ci sahih bukhari ak sahih muslim jere ci anas yaramu muni bi nit ñi bare dañu commencé am problème ci ñu ñi xam waxtu julli ñu waxtaan te joxe ci xaal kenn ku tudd lo xam lo ni mën nako solutionner dal kenn ku lo xam lo xam mën nako solutionner kenn ku joxe xaal ñu mën taal sawara ji ñu nañ jël ab jololi koros nañu ko rat ñen ñu tuddu dañ ni e naka mom de ko baamu ñaar yoon bu ci nekk li xam nak ben yoon koy wax kon nodd non la saxé ceci bu julli amon ci nuñuy dajé waxtu julli lañ amon yent bi xalaat leen ci jox des propositions ginnaw bu yoyep ben jallu wax yu ñew joxé nit ñi nodd amma ngeneel nodd nak al hadith bare bare yu tekkal nako bok na ci abu hurairah radhiyallahu anhu ne yunus sallallahu alaihi wasallam waxna bu nit ñi xamone li ci nodd
ak fakk su ñëk ci julli kon jaral na li woon ñu diko voté diko gagner ni ñi voté ay élection présidentielle nek président wala nek man jité nangam néna buñu xamal li nek ci nodd ci njariñ kon dañ koy xëccio ba ñu ma mujj candidat yu bari ñu mëne voté nodd ñu ko voté ko gagner def nodd kat ay ñun no umpulé yow da mel nodd mom ala jibi xamagun day bobu kon ñu xamagun day bobu la ya'lamu nasu ma fi nidai wa safi al-awwali thumma lam yajidu illa an yastahamu alayhi la yastahamu alayhi hadith mutahal alayhi ne bu fekkone xamnañ li ci noddu ak fatte suñu dekk jaral ni ñu diko xëccio ba ñu diko wote ak muawiya nabi tu sallallahu alayhi wasallam na ab noddu kat bu yoomal xiyam moy sut aw loos ci nit ñi amna ñu sut loof nga moy teranga la rek amna ñu loof ba di gudd ba ñepp diko ci am ñu deugat manam moy ñu loof ku saw loof mu gidi bu siggi fofu rek moy borom dara jaray do nam amna ñu xam ay manay bar la ci borom xol al muadzinu atwalu nasi ahna khat yawm al qiyam mabbe kadi kon moddu dara jala yeen baat la ñuy nodde noddu boy baay yeen jangal lay rek الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لول نيبود بوننج خاينا امنا سي اكو ووتو تام ندخ بودي مالك يموم الله أكبر الله أكبر نك نيار يون لاكاي واخ budé yenen ngir yi nak lu mel ngirum Abu Hanifa radhiyallahu anhu wala ngirum Imam Shafi'i wala Imam Ahmad ibn Hanbal radhiyallahu ñom seen ngir Allah akbar ñent yon lañ ko wax Allah akbar Allah akbar Allah akbar Allah akbar ñom lañu ñent yon mu ngeen def sét nodd yi mi ngi fi commencé ba ni ngi deg nodd yi deg ci radio wala ci dekk naar yépp en général ñent lañuy wax Allah akbar joju dé ma sa bal ñom ñaar lañ ko wax fofu wuté nañ ci non ñaar yoon la ñuy kabbu duñ ko def ñent wa bu re ci noddu suba xayna lool lañ ci wuté wa xayna wala ci xéde itam wuté nañ ci farji xaba amnañu bul farji bu re ci noddu suba ñu doli ci dina bu nyahya ala salahi as-salatu khayrun min an-nawm as-salatu khayrun min an-nawm sopp nañ wax ko ñaar yoon amnañu sip nañ bayiko nod nak limi firi moy allahu akbar yalla mo mag allahu akbar yalla mo mag ashhadu an la ilaha illa ma ngi seedena amul ben burudul yalla ashhadu an la ilaha illa yalla ashhadu an muhammadar rasulullah ma ngi seedena muhammad ndawul yalla hayya ala salat moy kaylin ci julli hayya ala salat kaylin ci julli hayya ala salat kaylin ci julli hayya ala salat kaylin ci julli baatu hayya bobu nak ñu wara dañ ko yak lol te da am baati ñu ci arab yo xamni lumina hayya hayya ala salat fina lu bako he dut fi lol bo ne hayya hayya moy yalla nga dund ya bi bok ci len lay firi bok ci hey itam lenen lay firi kon wala moy bari ñi nodde wute wuñ ci lu hayna bude ñeneen la dañuy jang ñent Allahu akbar lañu wax bude ma sama la ñaat Allahu akbar ñu wuté nañ ci hayna sahaba yi tam muy ashhadu an la ilaha ashhadu an la ilaha ashhadu muhammadur rasulullah ashhadu muhammadur rasulullah dañ cey baam wat bude hanafiya ak hanabila ñom duñ ci doli dara ñom ñom fofu rek ñom loolu ñëk na ci lañu yëm buñu bangé jangé ñent yoon saade yëpp bu né ñaar yoon ñu xaré mu jeex bu dé malik ak shafi'i nak ñom dañu sunnal nak ñu doli ci ñaari sédé yeneen yu bokku tak ñaari sédé ñëk yoolu def ko kaddu gu fofu go xamni du kawral comme loolu ñax par jeex bo né allah akbar allah akbar ba la nga wax baati sédé yi dañ koy wax ndank ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna la shuf ashhadu anna muhammadan ashhadu muhammadan rasulullah doko waxat ci kaw nak ba mo ko tax na ñu xar ñaan
ñom dañ ni lolu sopp nañ ko dal amna sunna la wala bok bayyi ko luñu sibla waye man na bañ yaq na dug nak na bañ yaq na dug donte ma adik yi nga bay ko bañ yaq na dug nok asat xeyr mel na mu jim ñoyam dañ ni bayyi ko du yaq na dug kon danaka man nañ ci lolu lañu wuté budé ñeen ñett ngir yi mom allah akbar ñeent yoon lañ ko budé malikiyya ñaar yoon nañ ko ñoom su fekkee ni ci sahaada yi bu dee malikiyya dañuy def tarjiix ñoom ñoo xanafiya maanaam ñoo safiya dañuy def tarjiix mooy dañ koy wax ñaari yoon wax ko kaddu gu fufa xar ko kaddu ka bu dee xanafiya ak xanaabila yi itam ñoom duñ ko defee noonu xam li tax ñu di ko leeral mooy maanaam xeeti jàngi ni jàngale yi dafay bari xeeti jàngale dafa commencé bari léegi jàkka yi dangay gis waa suñ jàkka yi ku ñëw di noddu fekk moom ci réew yooyu la jàng noonu la tàmmee nodde bu yëw noonu lay nodd am na fa ay nodd yoo xam noonu ñuy nodd su ko dee man nga koo déggee defe ni kooka daa juum sa noddugal du ko mënut fekk moom mag sa ba muy topp mooy lam miñ mooy ñu saxalleel lan mooy atem nodd nodd sunna kifaaya la sunna la soo xam ni bu ko ñeen taxawee bu ñe kifaaye nag mooy loo xam ne bu ko ñeen taxawee mu wàcc ñu ci des waa mikro xamaat jël ñeel mbooloo moo xam ni day xaar mbooloo mu dul moom te ci béréb boo xam ni mbooloo baaxoo na faa daja lay doon di fa julle kon dañ ñi nodd sunna kifaaya la sunna la boo xam ni du ñëpp la war bu ko ñeen defee mu wàcc ñu des ci mbooloo lay nekk sunna itam mbooloo moo xam ni dañuy xaar meneen mbooloo mu dul ñoom dañuy xaar ñeneen ñun julleendool ci barab boo xam ni dañ fa baaxoo rajo di julli barab donte du jàkk sax nag naka noonu ci jàkka itam jàkka yi mu tabaxan barab bu jullikaay moom naka waaye bu doon garam place bu ñuy far di toog itam nga xam ne mbooloo dafay faral di toog bu waxtu julli jotee te mbooloo ma yëgseeguñ sunnaal nañ ko foofu ñu noonu jàkka yëpp dañ ko sunnaal jàkka benn jàkka dañoo jégee nag wala lee wala ñu tegaloo bu doon daam jàkka lu mel ni ab immeuble moom ay jàkka yu wuute yoo xam ne dafa am jàkk ci rez de socé bi am jàkk ci premier étage am jàkk deuxième étage comme ça nga xam ne niveau bu nekk seen jàkka du teet mën nañu noonu jàkk yëpp moom bu doon jàkkee dañoo nekk ci seq koñ bi itam koñ bi jàkka ne fi boo jéggee mbedd mi mu jënoon jàkka nekk fee ndax loolu mën naa am mën ngaa dem far barab boo xam ni jàkka yi dañuy xaw a seq mbedd mi nga xam ne même pas day dox seen diggante du mat ay 50 mètres te fekk na boobu diggante bi kenn mënu koo dox ak autoroute dox na bu mag wala am ndox wala dara yu mel noonu xëy na yooyu ndax xëy na am nañuy tere jàkka yi waruñoo jégee nen ni waaye bu dee ci yenn dëkki taax yu agglomération yi xam dafa bëri mbooloo lool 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 ak insécurité beeg mag ñeeg yooyu tax na léegi jàkka yi daa jégee jégee daanaka loo bu ne dañu am seen jàkka yi bopp joom daanaka waaw du tee sunna ñu noddu ci yëpp nag noddu googu nag dañ koy def ngir farata yi farata yi jëmm yi farata yi jëmm lañ ko defal ci waxtu muxtaar yi waxtu ixtiyaar lañ ko def itam waxtu ntan du waxtu weesu donte nag muxtaar wax bi dafa nekk ci atte rek nga xam ne du muxtaar waaye da koo nekk ci atte masalan lu mel ni mbooloo muy julli julli gu ñuy jiital wala mbooloo gu ñuy julli julli gu ñuy yeexal am na jamhu taqdim ak jamhu taaxir booba bu mu ci doon waxtu wa ñuy def du waxtoom du waxtu muxtaar waaye nag atte waxtu muxtaar la yor mooy sa ko noddal kon des na noddal faratay jëmm joo xam ni waxtu muxtaar ma dafa teew dañoo nekk ci waxtu muxtaar ma daxtaj waxtu muxtaar moo xam xaqiqatan la wala xukman la nga xam ni day def lu mel ni jullit mbooloo muy julli di jiital wala ñuy yeexe dañ ci daan ci bind yëlay ñëw kon loolu la ñuy noddal farata jëm ci waxtu muxtaar kon du ñu noddal naafila naafila kenn ku noddal ak naafila bu mu doon julli faat kenn du ko noddal ku julli raw nga di ko fay doo ko noddal julli fardu kifaaya nga xam ni lu mel ni julli néew nga xam ni day wàcc ñi bu ko ñëwee wàcc ñi kenn du ko noddal waxtu daruur yi itam duñ ko noddal waxoon nañ leen ci jotaay bind yi jiitu waxoon nañ leen waxtu muxtaar ak daruur yi jàngaloon nañ ko fi
moxtaar rek ci la ñuy nodd, waaye daroor yi bu xasee jot kenn du nodd. Bari na ñuy laaj loolu, maanaam xam naa xëy na suba moom daroor yi dafa xaw a gàtt, dafa gàtt. Waaye la nga gis ñoo xam ni dañuy xaw a bitantu naaje ñëw fekk nit ñi nodd ba nag bay julli, ñu laaj est ce que dañu noddam déet. Fu moxtaar mu jeexe daal nga xam ni bët set na, nda wax nañ ne ni moxtaarul suba mi ngi ci asamaan set, fi sanja fekk ba asamaan set foofu la yem. Su asamaan setee nag ba jant fenk foofu la waxtu wee muy daroor yi. Fu asamaan setee nag nga xam ni bët asamaan set yaa ngi gis xaal nit ñi xam leen boobaa ngi jëpp tur nodd nag jëpp tur nodd. Kon ci moxtaar mi la ñu doon daroor yi bi ci tase di nodd ak daroor yi waxtu kenn ci nodd mooy mujj waxtu wax nga xam ni xam ngant lañ may mujj ca julli. Yëpp wax yooyu dañ koy sib yooyu dañ koy sib nodd ci noddal yooyu ñuy wax wala ci waxtu woowu. Bu doon mbooloo moo xam ni nag séntu wuñ ñeneen ñu dul ñoom ndax daañ ñeen noddal ah kay sibuñ noddal mbooloo mu séntuwul keneen, mbooloo mu toog ci garam place di faral daje di julli. Waxoon nañ léegi ni buñ dee séntu ñeneen ñu dul ñoom lañ koy sunnal. waaye buñ demoon ba ñoom ñëpp ñu daje fay tam waxtu julli jot duñu sit noon mën nañoo noon, donte xaaruñ keneen nag ndax ñoo fa war nekk ñëpp nekk nañ mën nañoo noon. Sibuñ ko itam ci kenn nit koo xam daa ne ci àll, kenn nit ko nitub àll nga xam ni moom rek moo fa nekk daañ sopp ci waxtu julli jotee mu nodd waaw. Kon mbooloo mi nga xam ne dañoo def fi barab xaaratuñ keneen sopp nañ ñu nodd doon bisa nag ñoom. Waaye benn waaye bu ne ci àll moom kese tam bu julli jotee sopp nañ ci moom mu nodd donte xaaru kenn. Kon loolu baatam nodd suna lay doon. Dana war nag léegi-léeg dana war léegi-léeg waru kifaaya ba tey ci ab dëkk bu mag maanaam ñu wax mas misr muy dëkk boo xam ne dañ fa taxawal juma ñu wax métropole muy dëkk bu mag maanaam dëkk bu mag ngénde moom nodd dafay war du nekk sunna mais dafay war waajib lay nekk. Bépp dëkk boo xam ne am na juma ñu fa taxawal juma rek nodd dafay nekk waajib. Su ko waa dëkk bàyyee bañ koo def dañu ko war a sant ba ma nekk na koy xeex ak ñoom comme ñu bàyyi woon julli mbaa koor mbaa yooyu. Kon ay dama ne atta yu bëri la yor boo demee moo tax Serigne Birla Taal ma ngi koy leeral ci téeréem boobu te ne tazawudu subbaani ila itibaaci almalik dayaan boo demee waaye na ko ca way yu neex an al azaana sunnatun muwakkada bi kulli masjidin wuxiitu mafsada nee na nodd sunna bu ñu feddali la ci bépp jàkk yàlla nañu fegal yàqu. Wa xamsatul axkaami taxtarihi siwal ibaaxati xusuutan bihi nee na nodd juróomi at yépp a koy gaar suuf dagal war dana ko gaar cofeel dana ko gaar xaraam dana ko gaar cibéel dana ko gaar loolu bëgg wax. waxyal wujub wal karahatul xaraam wa nab wa tafsil yaati fi nizam mu ni kon dana war dañ ko sib dana xaraam dañ ko sopp dagan dal wut def mu ni maa ngi la koy leeral. yajibu fi misri kifayatan kama kifayatan sunna li masjidin sama mu ni dana war ci ngénne muy dëkk bu mag mooy loolu ñu doon leer rek dafa war a nodd moom obligatoire moom dañ ko sunna sunna kifaay nga xam ne bu ko ñeen defee muy wàcc ñu ko des ci jàkka yoo xam ne nekku ci dëkk bu mag. jamaatun tutlabu xayraha walaw fi safarin sunna laha fi ma raw mu ne mbooloo moo xam ne sakku wuñ ku dolliku ca ñoom sunnaan nañ ko ci ñoom wala sopp nañ ñoom donte soxla wuñ sax keneen ñu ñëw dot nañoo nekk tukki nga xam ne waaw sunnaan nañ ko ci ñoom. su ma liman fi safarin lam yaqtarib siwaahu fadan aw jamaatan dib ak koo xam daa di cib tukki di dox nga xam ne moom doo nga ànd nga xam ne soxlawut keneen ku julliwaaleeg moom moom doo nga mooy julli nañ ko soppe ci ki nga xam ne day tukki tukki sunna. tey mbooloo moo xam ni soxlawuñ meneen mbooloo ñu ne ko sopp ne mën doon leer léegi
من ولست والصباح قبل الوقت وللنساء حرمه من يفتي من لدل سبنا أرامل ننكو نود تواقت وطادو تسبار منوكو تبطو نود زوال أمود تاكسا منوكو نود تخامتين أمود جيجين تم حرامل ننكو نمو ينود كن ما جاءت بلس تبيل جنن موني وكريكو لصلاة النفل وللتي فاتت كما في النقل munisib nañ ko nak ci jullik nafila ak jullik faat bo xam nañ koy fay lolou dag may liñ taxat man nak mbolo mo xam ni sakkuñ ñu gënal ñoom nak te tukki ñu deful dara ñoom mom soppuñ ko bokku ñu mbolo muy tukki amal jamaat lati lam tattal man tablu bi fi hadarin falahum lam min dabi kon lolou moy atay koy jaar neen yépp dañ ko at jaar jaar nak da nek sunna da nek lu war da nek luñu sopp da nek luñu lu xamé ci lu daga ndal lu nek lan moy charte non no da moy charte bok na ci bañ jëk moy yéné nit ki bu ëndi won siha bi ñuy nodde formule bu ñuy nodde te yéné wu ci ak noddu du wer nit da ko non kon faaw nga yene ay ba daal yi mom faaw rek nga yene dama ci nangam la def lam sal la dañ ko fatali faas nek buñ ci tolo yene dafa am solo lol inma al a'malu bin niyyat wa inma li kulli imrin ma nawa yi hadith bobu fi hadith bobu solo lol bo xamni war nañ koy fatali diko sara diko leral diko jang saasune ndax day appliquer wu ci lepp nit ki def ba ci suñu ni ni dudde ci aduna sax da ci am bo gisé fi na yu bare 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 nit ñi diko yaqku yek dindi ni yaqku moy nit ñi digelu ñu yéene wu ta def manam dañuy digelu ñu yéene wu ta def su fekké li ngeen dina ko def saxul yéene wo ko def yalla da lay natto ci doko man nit ki bu namé def dara da koy yéene def nga xam ñoom su ko mané dañ ko def té fekk na itam mu bala nga digere day fekk sam xel lëngu ci lu manu la nga yéne ko saxal fa yéne ko def waaye yéne yi moom na ci xol yi ak la nit ñi def léeg day sori lool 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 soo ko tàmmee ci yéne day dem ba ci xibaada di sax doo ci mën a yéene jaamu yàlla te moom bokk ci yéene nag day yàqu kon yéene munu caa ñàkk da nga yéen da ngay nodd ñaareel ba mu nekk baal yu toftaloo nga xam ni doo leen tàqale di noppi doo ni allahu akbar toogum neex la nga ni wat allahu akbar toogum neex la nga ni asadu an la ilaha illallah doo leen tàqale ci noppi gu yàgg doo leen tàqale ci ay wax ju bari wala wax ju néew wax ju dayan wala wax ju xaram nuñ ko doon boo xasee ko maatal da ngay wax màgg rek baat yooyu ñu doon jàng léegi ñetteel ba nodd ci luxal arabiya lay ne lu dul kii nodd di xajam boo xam ni déggul arab mu bëgg a nottal noddal boppam wala mbooloo ay aajim comme moom yox dégguñu arab kenn mënu faa wax baatu arab ñu bëgg a nodd xam lool may nañ ko bu fekkoon nag moom may nodd lànme ñu wax nag mbooloo mu muy noddal xamuñ ko su wala sax du wér nag li duñu xam ni mbax waaye sa ay wolof la rek kenn dégg fi arab ñu ay wolof rek boo neexee mën ngaa ñëw nodd ci wolof bokk ma ne bu fekkee ay séréer yi déggoo fa nekk boo dee nodd doom sens xam naa loolu bëriwut bëriwut lu muy am def naa nodd ci lu dul arab moom bëriwut lu muy am xam naa bu mu ci assiété yeeg yooyu bëriwut lu muy am ñeenteel ba nodd gi lépp na am ginnaa bokk yu tàbbee soo ko noddoon njëkk waxtu yi tàbbi du wér ba dee ci tasbaar ak takkusan ak tiwis ak jee loolu ñëpp dëppoon nañ ci amaa bu dee noddu suba nag moom waxoon nañ sànq man nees na koo noddu njëkk waxtu yi tàbbi dana wér moom suba rek lañ may ñu noddu ko ama waxtu yi tàbbi waaye du suba moom kenn suñu ko noddu waxtu tàbbi waa waxtu tàbbi bokkul waxtu juróomeel ba baati nodd yi nañ leen toftalee ni ñu toftaloo bu fekkoon da leen ñàkk a toftal lu mel ni njëkk a jàng xëy ala falaahi doog a jàng xëy ala salaa yi da ko war a baamuwaat baat yooyee nga xam toftal nañ ko toftalee
حي على الصلاة مو ورنجت حي على الفلاح طبت وفكر لنا صفاني جيت البادي جيتو لولو انك الكوريجة من بوال جمال بامار جبهم بين البا كان نت دي نود با نودو جيخ سودان كان با نودو جنوالي جي لين لي كان كان نودو جيخ جوير duur ñu tay wutonte lu melni ñaar nit wala ñett wala lu ko di wuté tan tan do ki noddu jumla bi ki noddu jumla bi ku nek dang ben jumla bu ki ne allah akbar keneen ñu ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna ilaha keneen ñu ashhadu anna muhammadur rasulullah ashhadu muhammadur sallallahu alaihi wasallam mana lol duur duur ah am nañ ko tudde ne azanu juux moy nod manam ya koral manam chant koral wala azanu sultan noddu bur lolou ñaka xam la ñi ko doon def ñaka xam xeyra bu daam ñu ko def ñaka xam ñu ko doon def ko ko defal yakna neenal na sunna noddu noddu go xamni dañuy awante ki day wax jumla ki wax jumla ki wax jumla deedee akay su fekkon ni ñaar nak wala lu ko bari dinañ ñuy nodd waye ku nekk jumla bi nga tudd mom la sama rom di tudd da sopp da bu boba da na wess bu kene allahu akbar allahu akbar kene allahu akbar allahu akbar mun ashhadu an la ilaha illa man ashhadu an la ilaha illa nga xam suñ agale da na fekk ni ñun ñepp ku ci na nodd ko nodd ko mat su walal da na wess sunna sunna da na xam da na am la ñu sunna nodd waye bi dala bo xamne nak nekul lu man da ñak dal nekul daroora yalla ñu wax la ko bu kenn nodd rek mu doy waye ñaar andando ki di nodd bu waxe bu nopi ke wax lam baam la waxon man na ñak da bu defantam da na wër nak ñana man na mu ñak dagan sax su fekke dañ ko gatta ci ben jotaay rek xeyna li tax mu dagan moy gisun ci suna lu koy téré té gisun xaway man lu koy lu koy xaway du koy tadal man ay waxi borom xam mom ci ay règle yi ñu xam ay ñu al qawaid al aama min li règle général yu ko téré amu ci jargon fuqaha yi ngir nodd ñaar yo lu gëna bari bokk na ci ma xépp jammel manam ci manam lu dagal dal noddu ñaar yoon wala lu gëna bari ci benn barab mi ngi mel nga nodd ci barab yu bokkul rek ñu dara waaye nag sharia moom la tëggan mooy lañu santaane ñu yem ca bu ñee nañ def nangam ñu gis ni mën nañ ko romb te kenn aayiwul romb ko la gën a leem tu moom ñu taxaw ci lañ santaane rek moom nañ saxi dañ santaane ginnaaw ki noonu jaamulil mooy neen jaamu ma ni nañ yem ca loola ñu taxa tabal mooy gën ginnaaw sharaat niwut daal nañ ko def ab lim ab ay yoon wala na ko mbooloo di def taxaw ci kenn def ko rek day gën waaye dagan na nag dagan na ay nodd ko di bari nodd boo demee sëriñ wax na ko ci téere boobu ñu ne ñu tëjëwul chaban wa jawazu azana ama wa kaza تعبد المؤذنين وكذا نينا دغنا نودك سلمها دغنا نودك سلمها نودك ابليم امبورو ما دغدي نود نود واي نون لا امي نون لا امي ني نود كو سيرن دا نا جانغ جملي يف الله مات ne dagat na itam ñu toftaloo kii nodd wàggale kii nodd loolu timit rek lañ koy bëgg xam ñu timit fa xan wa jëwasu aydan tarattubuhumu illa li maghribin fa xatna indahumu wa ji mësa bi dagal nañ loolu kee ñëw nodd bu na pekee nodd daan na ñu def noonu ci yenn barab yi kii day nodd bu na pekee nodd bu na pekee nodd comme waxtu yaatu na doo timit nag moom xëy na ñu ànd nodd na ñoom ñëpp wala kenn nodd rek muy gën joxe na fa ab lim min xamsatin li asharatin fi lzuhri
afila isa wa subhi do na nukure na bay julik suba man nañu nodlo juroomi nit ba fuk sax man xam ak bude ge ak bude suba kan yo waxto da yaatu wala asr minha jawazal am jabu ji man liha in khala wal hattab muni bude ci tak sa nga hatta wax moy ci furaw ma sa bi la ñett dal man nañu nodd ba juroom xeyna waxtu taksan ma tollu ayu ta amna kan ndax wa sahibul madkhal li zuhr zakar jawaz 15 mun borom madkhal mom bu yete sabar da di fuk bu fukal juroom kay juroom bu fuk la xon mom may fuk bu fukal juroom la xon kon ay wuta jam man nañ mbol la wala ñom bu de te ki mun waxala fil asr wa fil ansha min athlathati li harf al ha mun bu de ci ge ak taksan nak bu yema bolé mom ni na tambalé ci ñett nodd kat ba ci juroomi nodd kat wax do wax ni ñu nodd tam nak waxtu yi nodd suba gi rek lañ ci wara jital ñu ñu nako wasakhu min sudusil akhir li matla al fajr ala al mashhur suba mën nañ ko nodd ci guddigu ñu xajé juroom benn xaj bu mujju ba mën nañ ko commencé nodd fofu ba kër xajat di fenk fofu na du baxna تراه انه يتجوز جمع المؤذنين في مغرب وغيرها يقينا ينا دغال نان نك تي بولا اي نود كات تي تيميس اك لودول موم واي نك بشرط ان يكون كل واحد منهم على اذانه للواحد تي صارت كين كو نك نك موي نود ci noddu ka def noddu na def bu ci bis bu reene nak mom nañu xal man nañu wuté taftalo man nañu taftalo way bu ci bis mom dañuy and mom di waxando marhum lu sunnatul adhan fi ma khadma da li maghrib adhan wahid rida bu de noddu misal kenn mo tegal na sunna noddu suñu dal moy kenn noddu kenn noddu mo gën bolla du noddu kon lol baaji ci limu noddu ak noddu kari waxal na ci sax ci feneen batay ci man sëriñ bi amna ci neen yim ci leralat wax ni toftal ak noddu kat yi mo gën bolé len ki noddu bu nappé ci noddu ki noddu mo gën ñu nek ensemble di yu xondo ay waxan xam ci waxtu yam dagane nak do bude ci bis mom degul ci suma tarattubul muadhinina khayru min ittimahim yaqina manam lolou fi mo ngi ne bari mo gëna bari li ñuy gis manam ki nodd bu neppé ci nodd ay ñepp andando nodd bari wu ñu ngi gis yu ñu mëna waxale nak yeneen sax mom yeneen yu mu ci andi ci wax ñi nodd yentu bi sallallahu alayhi wasallam barke rek ñom innal ladhina أذنوا للمصطفى صلى عليه ربنا وشرف عليهم ورضوان ربهم مع كل الصحابة ومن تتبع خمس زياد وبلال عمر صحب كذاك أو سني عمان الغر من ينادى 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 يعني اللي جولي تمام تترى اللي نغرم لهم نو صحابة عن يلين كب جروم لن زياد أك بلال أك عمر أك سعد أك أوس leer nak leneen tam ni ci ñeekk boole ay nodd kat yu dajé di nodd moy hisham ginaa bu mu nekké e khalifa awul man ahdatha al-ijtimaa fiha hisham ba'da an yuta'a wa ja'ala alladhina kanu yarawnu mi andi ay leral ci ay juñ ci ki ñeekk dajalé mbolo ñu nodd li yitu nak mom dañoo dañ doon toftalo ki nodd bu noppé ki ñu ko nodd way ci xilafam lañu dikka gis ñu dajja di nodd do ben yoon mën nak seenu lim ci jamono xilafa hisham ñatt lañ ñoo xamni fi lay yitu baye ñuko noddal wa aduhum waqt khilafati hisham salatun khalafum khadanam mën ñoo ñi nak noddal lañ khulafa yépp ku dul sayyidina ali lañ noddal akhayna zaid bu nekké yore xilafa dañ fekk ko wa azinu للخلفاء غير علي وزيد بعده كثير ينجبي
nadda nañ Ali ak kudut Zeyd. Kon am na fi moom fii ñu li ñu gën a miin fii moom benn nodd, keneen nodd rek mu jeex ñu dem. Waaye am na barab yoo xam ne boo demee moom kii day nodd, kii nodd, kii nodd, loola baax na. Bu ñu am àndandoo di noddandoo itam loolu baax na. Lan mooy charte nodd wala charte noddukat? Wax nañ charte nodd, charte noddukat. Am noddukat dañuy sart nekk jullit, ku dul jullit mënta nodd. Ab yëhud wala nasraan wala majus du nodd. Naa amum xel ab def wala ku mandi wala ku xam du nodd. Na nekk góor jigéen du nodd, wala jigéen joxale wala mel ni ku mel ni hermaphrodite, ma wax dafa góor ak du góor du jigéen noo xun sa. Bu dee maalikee dool nañ ci ni na nekk ku majeur, na nekk mu kallaf. Gone donte ràññee na sax du wér mu nodd, du mu sukkandiku ci mag ci mu wax ko tabu waxtu wi. Su boobaa nag man maa nodd. Taamu nañ te muy nekk commande ci nettali itam kuñ mën a sukkandiku ci ay nettalim. Ab faase koo xam ne dafa yore melokaan boo xam ne rëkk na ci moom mu mën a nekk seede wala mu mën a nekk amatut maanduk. Mën a saxal weer mbaa xeet yooyu mën a tusee daal kooku wut nodd. Lut bi sukkandiku ci ku dul moom ndax waxtu yu jot na ñuy jullite waxtu yu jot dafa tansé doon sor lu si réeram. Bokk na ci yan sart ci noddkat bi muy taxaw ci bopp jumla yi, ci jumlay nodd yëpp. Lut kaddar bu njëkk ba rek foofu moom duñu sart mën a ca taxaw. dañu bëgg rek mu jàll allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar taxaw allahu akbar mën a allahu akbar allahu akbar da bëgg ashhadu an la ilaha illa allah nag day taxaw moom. Donte loolu sax wute nag mën dub mën dub nag moo gënoon mooy ma gënoon mooy mu taxaw allahu akbar taxaw allahu akbar. Xëy na jumla yi ñuy sukkoon nag du ci far du ci farata. Xam nga arab day def buy taxaw du taxaw ci maska du ñu allahu akbaru, buñ cay taxaw du ñu akbaru dañaa akbar masque ak néeg loolu muy sukkoon mu jug baat yi. Bu dee ci woon nag dañ koy def daa ci neex waaye nekku ci woon sart noddukat bu doon allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah dana wér ashhadu anna muhammada rasulullahi dana wér waaye loolu daa gën a neex. Taxaw gi daa sart lañ ko waaye day mel ni sukkoon jumla yi nag di maas ni taxawu kaa yaxa rafi liggéey lu nekku sart moom bante moom la nit ñi miin nag ndax noonu la arab ba ko di jàng kola ma sart yi. Yan mooy yan ci sopp ak sunna yi? Bokk na ca yi ñu sopp wala loolu ñu nekk sunna ci ñenn ñi kii nodd na am ak laab ci ñaari toj yi muy alxadatul akbar ak xadatul asxar. Na nekk ku rafet kàddu na baat ba neex te muy wax ca kaw mën a wax ca kaw yooyu nag lale mu jafe ci loolu moom bu dee fii moom yooyu lale mu jafe ci waaw bu dee li ma waxal di wax nag fii moom ñaare dañ jul du ñu natt duñu tàgget ñaare fii sax ni ñuy joxee nodd moom daanaka kadaa yëgle rek am na fi ñoo xam ne bu daa xëyee ñoo koy yëgle ñoo daa wër kër yi naan nangam xew na yëgle xëy wala yóbbu leen di tëg di yëgle daanaka bi jàkkee ñëwee itam ñooñu lañu wéyee la di leen jox nodd yi ci aada. Waaw ñi nga xam ne ci aada ñoo daa yëgle xew yi mag ñoom bi ñëwee ñoom lañu féetal nodd ñu di ko kii waaw loolu aada la ba léegi xëy na am na bërëb muy dox ba léegi sax wala mooy indi jafe-jafe léeg-léeg baat bu neex ba kàddu gu jóg ga mën na caa bañ am. Xëy na kàddu gu jóg ga léeg-léeg moom waaye baat bu neex ba léegi mën naa bañ am. Bépp ñooñu sax baaxoo nañ kàddu gu jóg ak baat bu neex
aye la nga gis koo xam ni du ko ci te waaw lala nga yëg noddu yu yéeme lool sax nag yoo xam ne moom waaw yëg noddu yoo xam ne léegi di ko xam ne du ko day suufe lool kay noddu mën a ko si waaye nag comme ak cëram moo ko yor amu fi noonu la ñuy doxe fi moom dañ naa diw moo yoyoo nàngam moo ko war a yor te duñu natt wax am charte mu yor ko dajane caag moom déet su ko defee duñ ko tàggatam te loolu moo ci war nag nag wala ñoo jox nit ab cër ni ko kaay def nangam dañoo ko war natt wax mën na ko def caag manam toll bu dee mën na ko tubarkàlla amul problème bu dee mën nga daa def ñu mottali ko la def luy man tam buy dox ba yàgg mën nay jekki ñu di ko si defal ay tàgge def naa ci bu yàggu rek jamono yi waa moxadama tog xidma am na ak tàggetu buñ doon def ci noddukat yi nga xam ne ci juma ju mag ji la ñu woo bilaal yeeg imam yëpp ñu lay joxa ñu def fa ab conférence ay bokk ay borom xam toog fa waxtaane nodd lii ñuy wax ni ñu waxtaane ko fa te mën a waxtaan am solo wax dëgg-dëgg nodd ndax dañu gis ne dëkk bi nodd yi dafa yéeme lool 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 te lii ma doon wax sëñ bi da koo ñor ndax béy bi ma doon wax noonu ndax li sëñ bi waxul egg na ci ba wax ku njëkk a boole ñuy nodd ak am boole muy nodd ak lim yoon ni ñuy tolloog maanaam détails yu sew yooyu mu cay dugg di ko leeral kooku dëgg na wax yàlla ñu weesu nag di nodd di ko yàq te mi ngi am nag alxani daf maanaam yàq yi ba da ci bëri lool ci nodd yi yàq ci di xëcc lu ñu rafet wala ñu gàttal lu ñu rafet wala ñu taxaw fu ñu wërta taxaw wala ñuy noppi nopp bu yàggoola yooyu ñu bari ñu seet la la yoo xam ne dafay bari lool nag te ña koy def kenn mun leen a jële ca loola maal asaf fii dinaa wajat naa aaba anaaji moom dafay dox saa su nekk lii day dañ ko fi doon def sëñ jiw mi ngi ko dëndee gi waxut dara su fekk na sëñ jiw moom jamono yim fay nekk booba maanaam diw mën a nodd rek lañu maanaam kenn nanguta nodd diw moo fa nekk mooy nodd wa diw daal moo yëg la xew yi moo fi nangoo wax ca kaw ñu ni nga xam defe nañ sa dañoo fi maanaam loolu moom ab cër la bu ñoo ñu doon koroom kenn waru ko moom wax ca kaw kenn waru ko moom amuñu xam defe nañ ñu nodd fi ne su fekk xamuñu nodd moom yéen tamit sama bu ñu xamal li ci ne dañ koy wote dañ koy xëccoo ba ñu di ko wote waaye ko fi fii noonu la doxee aada yi dañuy séddal ñeen rek ñooy féetewoo ko waaw kenn ay diwoo ko féetewoo nag kenn nangu ko féetewoo sëñ bi itam la te kaw ko man da koy bàyyi muñ cay def loolu rek fu mu ci mën baax na waaye bàqatu nag suñ demee nag ba war caa tàggetu nag ñu war a tàggeet ñu koy def da cay baax kon kàddu gu rafet te kawe ki noon tam taxaw ci barab bu kawe lu mel ni sooroor wala yooyu wala mu taxaw ci terrasu jàkk ji day taxaw tam du toog lul moom ngant feebaroo yu noonu yëpp sopp nañ ko ca jub dafa ba sopp nañ ko ca lul mu bëgg nit ñu dékko nga xam day wër soo daga na mu wër waaw kon sopp nañ ci kii nodd muy wër waxtu muy nodd nga xam ni day jëmwet gi bu jëmwet gi jëmwet gi nit ñuy dégg donte day wan ginnaaw fib la sax nag loolu moo gën wër ga su fekkee daa bëgg a dégtal nit ñi dégtal waa wet gee waaye su koy commencé moom day commencé jub la fib la su ko defee nag mën naa wër rek dégtal ci def xëy na loolu bu dee léegi moom aajootuñ ko ndax comme ay pour la saw jàkka yi jëm ci wet gu ne di wax ca kaw loolu moom aajowatuñ ko waaye bañ koy aajowo noonu la demee woon boo demee sëriñ bi la tax ni mu doon wax léegi mi ngi wax ni yàq ak nodd moom musiba la wallaxnu fi l azani baqiyun wa atida ismin shuruti man yuazinu bada an kaana saliman min al alxaani wa aarifan bil waxti daa idxaani nee na di yàq ak nodd loolu mbewte la ak noonu la jéggi dayo la ndax daa bokk sàtte koy nodd mu mucc ci ay yàq te allaxnu mooy alxataw fi l iraab maanaam ni ngay tudde baati aram nga di ko yàq moo ne suñ cuwaa ci wax moo ni wallaxnu fi l azani baqiyun wa atida mbewte la ak jéggi dayo ndax daa bokk sàtte mu mucc ci ay yàq xam waxtu itam xereñe ko waaye wa amikon musliman wa aqila wa baaligan wa dakaran wa aadila waaw mu nekk koo xam ni day amum xel di ku mesure di ku maalu kon yooyu ay sot maanaam kon noddu du lu yombe noonu cër du lu yombe noonu lu yombe noonu xaay na léegi sax xaay na biñ ko bëggoon nag mu aw yoon rek dañ ko valorisé valorisation mooy ñoo koy noddi ci am dara xaay naan bëri wax noddkat dañuy am dara bilaal ya
fu bilal ya day amé dara nak mom xeyna bu boba nak ma nit ñeen exigé ñu diko ay buñu ko mag ñom dañ da sét mag mo xamni mo da yeglé rek ci aada fam bo fi fam yeglé di leen ko def lo lo tax da naka duñ ci tek yenn chat ñu ba dawuñ ko nangu waye lu solo wala dal lu solo wala sëriñu dem jox nako yité ci téré mbop mel xamna bokk waxtu ñu war yëkëte jotaay ak sina mu doon sëriñu cheikh islah dal ci mbok mambala mak motat ñu doon waxtane tay rek nodd xamna def na tuti mo ak ixam inshallah buñu ko tuddel ci inshallah rek ci katan borom bi agale ko dug ci leneen waye ñi jaajeufal ñepp rek di jéggul ci jottu borom ba xam na gërum ñu ñu ko jéggul di jaajeufal serigne cheikh sama fi abdou ndjay ñi xam ñoo fété won ci walu caméra bi xana di ñaan yalla rek mu mañ ko fa and ak wër ay wërsegu and ak barke waye surtout ci and ak jéggal di ko wax mo bëgg sallallahu alayhi wa sallam ala wasati ilayka mujib سيدنا محمد بالآل وصحبه والسجاني سبحان ربي ربنا السلام وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفر عتابا حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفر عتابا مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي قرائتي له هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء الصور فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وسمي.